Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonne-toi, n'oublie pas la cloche de notification. Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Tuuba. Nañu fàqi galañ yite way sunu sëriñ bile way yuy jariñ di ci yaakaar ngërëm. Nañu fàqi galañ yite way sunu sëriñ bile way yuy jariñ di ci sàkkuy ngërëm. sëtu Cheikh Ibra la te ku gëm Bamba la, sang bi gaynde la dama lay wax turam. moo di sëñ Seex Ndigal mi saxoo jëfu ndigal, kile moo jar di way di ci sàkkuy ngërëm. ku di Baay Faal de war nga koroy moo di gor, tadi góor moo di mbër mi fi semmal kemam. mani sëñ Seex Ndigal dafa jub tey jubal aka dëgguy dëggal di ku feese xikam. ku ko xam-xam ni kat dadi dëggi murit, mani Baay Faal layit gore lool feese jom. sëñ Seex moo di tap ku ko andil sa ndap mu du yàlla nga fopp di la wan am mbégam. ku fi sëñ Seex Ndigal di sa soppe jugal, mani yow fet tasul ba ma lim ay ndamam. ku fi sëñ Seex Ndigal di sa soppe jugal, mani yow fet tasul ba ma lim ay ndamam. sëñ Seex Mbàkke kat la liggéeyal lu mat te sëriñ Mbàkke it dafa ko jox ngërëm. doomi sëñ Bamba jay sëriñ Saaliw cey deda ko joori may di ko seereel ngëmëm. ku woyof lool la moom di ku fees dell moom, ku ko xam-xam ni moom mile xam-xam la am. kile moo jar di naw du ku siis moom du bew, fu mu jaar ñépp ñëw di siyaare jëmmam. dafa am fit wu rëy di ku tab moom du nay, nañu ñaan yàlla kay mu guddal aw fanam. na ko buur yàlla jox gudd fan wér gu sax te musal ko ci wax juñu sos aw ayam. maa ngi tëj way wile te di ñaan buur bile mu musal sëñ bile te guddal aw fanam. maa ngi tëj way wile te di ñaan buur bile mu musal sëñ bile te guddal aw fanam. barke borom Tuuba. Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonne-toi, n'oublie pas la cloche de notification.